Monsieur le maire, Monsieur le chef de village, Monsieur les chefs religieux et l'imam, Monsieur le directeur, Monsieur les chefs d'établissement publics et privés, Mesdames, Messieurs, les enseignants et membres du corps administratif, Monsieur le Président des parents d'élèves, honorables invités, chers apprenants, Mesdames, Messieurs, cette journée du 8 juin 2024 nous offre l'agréable occasion de prendre la parole au devant de ces augustes assemblés pour vous remercier et vous souhaiter la bienvenue au sein du complexe d'enseignement coranique et de sciences islamiques. Chers membres Insa Diop, en ce jour si spécial qui nous réunit ici, nous tenons à dire que l'école est non seulement un lieu d'instruction, mais aussi un centre d'éducation où nous devons nous épanouir et nous réaliser. Chers parents, la jonction éducation et sport constitue une bonne préparation des cadres de demain pour une vie harmonieuse et collective. Pour conclure, nous tenons à saluer et à remercier nos invités. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minina liyazdadu imanan ma'a imanihim. Walillahi junudus samawati wal ardi. Wa kana Allahu aliman hakima. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Sayyiduna Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabi ajma'in nahmaduhu ta'ala wa nashkuruhu ala al-ihsani hadrati tijaniyat al-ibrahimiyya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ñuy sant Yàlla bu baax ci jotaay bi, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, sant itam ki nga xam ne mooy xayru shuyuxi dahri bil idlaax imaamuna Cheikh Ahmad Tijaan Chérif radiallahu anhu, di waxit jërëjëfe Mawlana Cheikhul Islam Haj Ibrahim radiallahu anhu, ak ki nga xam ne moo ñu jox ndigal ñuy wax ci ndigalam muy ay Cheikh Mamadou Insa Rokhoullaye, ñaan yàlla yàggal ko fi te wéeru ko. ñu ngi nuyu waa dëkk bi yëpp, nuyu borom dëkk bi, aima yi, imaam yi, asatise yi, jàngalekat yi, muy góor ak jigéen, muqaddam yi fi teew jóge Dakar, di itam nuyu ak ndokkeel xale yi ci lii
ñu def waaye di beral nuyoo ak sant ki nga xam ne mooy Oustaz Babacar Thiam ci liggéey bu rafet bi ko ñaanal yàlla dooleel ko yàlla dëgëral ko te daara ji itam yàlla ko yàlla jëmale kanam ak daara yi ne ci dëkk bi yëpp yàlla wërsëgal leen jox leen ko yaatu kon ñu fi ñëw tey ci turu jàmmiya bi teewal ci Cheikh Mamour Insa fekk na waxtaan bi du gudd lool ndax ci ko ki doon présenté waxee temps bi dafa xaw a dem ba pare waaye du teree xayrul kalaam maa xalla wa dalla loolu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nee na bu gàttee itam te fasaa ba tey baax na kon yàlla ci yàlla def fasaa ñuy wax hazi jilsatul ilmiya jotaay yoo xam-xam la yata'allamu biha jami'al balad lu mel nii ñëpp dañ ciy jànge dëkk da ciy jànge waaye réew sax da ci jànge ndax benn xadis bu ñu wax mën na jëriñ àdduna yëpp haza maa yuqaddimul balad ilal amam ñu ne lu mel nii moom mooy jëmale réew kanam donc lu mel nii mooy jëmale réew kanam waaye du leneen du caaxaan ndax démb maa ngi xool jàng Cheikh Islam Alhaji Ibrahima Niass nga gis ku muy waxee ak jigéen ñi doomu jigéen waaye bépp jigéen ñuy wax ni yaa ayyatuhal banaat saxitna illaa nayli ulaat mu ne yéen jigéen ñi na ngeen rëj-rëjlu ci yu kawe yi la wax saxitna illaa nayli ulaat maanaam jigéen daal bu mu téye boppam rek foog ne dafa war a suufe déedéet moo tax mu ne zaxit na illa nayli ulaat na ngeen yëngatu na ngeen dox ci yu kawe yi yu kawe yi nag bëri na jàng sàkku xam-xam liggéey bu mënti doon daan sa doole ndax góor dafay liggéey di am jigéen aussi su liggéey dafay am jigéen su gënee liggéey góor sax da koy ëppale kon mbir mi kenn moom moo tax mu ne ni ngeen yëngu ci loolu mu ne nag ama bil abdaani fala mu ne yéen jigéen ñi lay wax sallallahu alayhi wa sallam yaa himmata shayhi uxdiri lana bi hasal mahdari wal taatifi bi nasratin taati lana bi safar alhamdulillah ñu ngi sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam naa kàddu yi sant la ndax fa amma bi ni'mati rabbika fa xaddis taxaddusu bi ni'matillah léeg-léeg dafay niru tafaqur waaye ñu ngi sant yàlla ànd ak gërëm ginnaaw bi ma gërëmee Cheikh Aboubacar Diop ci gërëm ak Cheikh Mamour Insa ci teewaayam ci mbooloo mi ak ci yéwénam ci xam-xam ak ci baaxam ak ci juwam ak bëgg bu bëgg alxuraanu karim ñi may teg ci sant mooy xale yi nga xamante ni ñoo doon jàng alxuraan li tax ma sant xale yi lu njëkk may sant kaneen
ndaxte am na jagle bu leen yàlla defal te mooy nangu guñ ñu nangul ci li ñu bëgg te liñ bëgg mooy def ci ñoom alxuraanu karim waaye def ci ñoom ay yar wala yokk ci ñoom yar waaye liñ bëgg tamit def leen ay dëgg-dëgg jullit wante ay dëgg-dëggi citoyen bu ñu santee xale yi mooy sant gi ñuy sant ustaas nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon te kenn amul seen fay ndaxte 4 heures du matin la ñuy jóg ak xale yi nekk ak ñoom ba ginnaaw julli ñu doog a dal 10 heures ñu commencé waat nekkaat ak xale yi ba 14 heures 17 heures ñu commencé waat nekkaat ak xale yi ba 21 heures loolu ku ko jeexal ci sa dund daanaka joxatoo la leen dara moo tax ñu ngi leen di sant bu baax waaye di sant tamit ñi nga xamante ni ñoo yoroon satu kër gi ak togg kër gi ak surveillance su daara ji ndaxte dañ dañ coono ndax xale dafa naqaree yor ndax xale yàlla da ko bind ci diggante bëgg ak xam xale li mu bëgg rek loolu la xam waaye xamul li jaar ñi mag yàlla bind ko ci bëgg ak xam waaye xam li jaar soo bëggee def li jaadu ci ka xamul lu jaadu dina jafe torop waaye dañ nañ coono waaye coono bi du niil ndax coono ngërmande yàlla rek la waaye dañuy sant tamit parents d'élèves ndaxte confiance ëppul kóolute ëppul nit jox la doom ndaxte doom dafa for ci doomu aadama ndaxte doom da koy tëral si doomu aadama bi su la ko joxee rek li gën a for ci moom la jox kon mooy wóolu na la doyloo na la waaye am na yaakaar ci yow kon ñu ngi leen di sant bu baax ci bunte boobu waaye ak jàppalante ñun ci njëlbeen ba ci mujjantal waaye dañuy sant bu baax comité yi nga xamante ni moo nekk ci daara te da ci jiitu di comité de santé nga xamante ni yàggul dara dimanche passé rek ñu ngi amoon benn consultation boo xamante ni gratuite la ci daara ji te yàgg nañuy sonne tamit ci satu xale yi ak seen wér-gu-yaram waaye tamit dañuy sant ñi nga xamante ni ñoo yor coordination wu daara ji depuis biñ ko yoree ba léegi dara taxawul te dara yeexu waaye ñu ngi sant tamit ñi nga xamante ni ñoo yor organisation wu daara ji ndaxte jotaay bu mel nii mu yemb nii dafa fekk ni mu am organisation bu mat moo tax waaye ñu ngi sant tamit ñi nga xamante ni ñoo yor comité scientifique bu daara ji ndaxte seen liggéey rafet na waaye di sant tamit ñi nga xamante ni ñoo yor communication wu daara ji ndaxte événement bi li tax mu àgg fii mooy communication bu jaar yoon ànd ak coono ànd ak yitte ba yàlla may leen ndam lim leen may nii waaye tamit di sant ñi nga xamante ni ñu ngi jëm ak ñoom ci liggéey bu mag te mooy ñi nga xamante ni ci buñ commencé waatee incha allah ñoom ñoo war a yokkal xam-xam xale yi te mooy Moussa Ka ak ñi nga xamante ni ñoo la àndal sant gi nag bi may gën a jagleel mooy ñi teew fi ñëpp ci ustaas yi nga xamante ni ñoo fi teew imaam yi nga xamante ni ñoo fi teew mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoo fi teew
yàgg na te metti na depuis ci suba ba léegi waaye yokkatuñu tàyyeeluñ sonnuñu waaye su demoon sax ba 22h wala lu ko raw du ma metti li tax mooy xale yi bis bi rek lañu am te kenn ku nekk ci ñun bu amee bisam dina ko feetu ci ni mu gën a mate kon ñii lii lañu am ci comme feet moo tax lu mu yàgg-yàgg dañuy ànd ak ñoom ci seen mbégte waaye di ñaanal tamit Cheikh Aboubacar Diop di ñaanal mbooloo mi yépp su fekkoonte ne nag tudd dina dagan ci mbooloo mi ndax bëgguma woon tudd kenn rek laa tudd ginnaaw bi ma sante sama yaay bu baax mooy soxna Ramatullaay li tax mooy yëg naa te gis naa te xam naa te ràññee naa coono bi nga xamante ni moom lay daj ci xale ndaxte xale ñoom dañuy jël liñ moom li nga moom ñu jël li ma bëgg wax mooy ñoom suñu waree nelaw dañuy nelaw te kenn du leen yee waaye yow soo waree nelaw ñu ñëw booleeg yow suñu waree lekk dañuy lekk te kenn du leen déranger yow boo waree lekk ñu ñëw di boole bu ñu waree noppalu dañuy noppal te kenn du leen sonal yow soo waree noppalu ñu ñëw di jàmbat wala ñuy boole ndax noonu la leen yàlla bind kon bu nekkee ak xale yi te man damay génn boobu ba léegi yàlla def sutura dinañ ko sant waaye dinañ sant ña fa nekk ñëpp moo tax ñu ngi sant ñëpp daal di ñaan yàlla mottali yëpp ku nekk lu tolloo ak sa jëf yal na yàlla fay la ko te ful ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam asalaamaaleykum wa rahmatullah rek la ñuy def fi ñu toll nii ginnaaw doo asilaaw moom li ñaan mooy gànnaay jullit Oustaz Babacar kàddoom rafet na vraiment def na li alquran di wax jazaa'ul ihsaan ilal ihsaan defal ngeen ko mbaax delloo na leen ko bàyyiwul kenn ndax su limee dafay jum ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp waa Kër Mbir ak ñi fi teew ñëpp jotaay bi barkeel na am na ndam ñu ngi jëm ba Dakar waaye yàkkantewuñ dara ndax suñ ko waxee xale yi lii rek lañu am ko defee ñu def fatiha ak ñetti xurwa ñetti salaatul fatiha ñu teewal ci lépp luy suñu aajo rek nañ ko teewal incha allah te balaa déwén ci heure bii bépp aajo bu ñu amoon yàlla ko yàlla fay dañuy wax beneen incha allah آمين يا رب العالمين آمين يا رب العالمين آمين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين